bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay siyaar. tur bi naka la. Ousmane Gueye. d'accord Ousmane Gueye ñu fekk la file ci Menti service bi ci li nga xamante ne ni moom moo fi xew démb nga nekk kenn ki nga xamante ne ni yow yaa ko fekkee ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir yi rek exactement naka la demee. waaw ni mu demee mooy man fii laa toog fii nga may laajee nii man fii laa toog jékki-jékki ndaw si génn di woo Baye Sall ki ma. ndaw san mooy borom place bi moo génn di yuuxu di woo borom place bi waa ji ma dendal nii mais avant waajee di ma traversé man jéggi naa ba ñëw taxaw fii ne ko lan la mu ne ma xoolal xale bi ma xool xale bi xool bët yi ne ko ndey kii wàcc na de kii nelawul de rek nday yuuxu commencé jooy léegi balaa nit ñi ñëw di bari fii man maa dugg fii nii jël benn vax benn tis bi nekkoon fii dagg ko ci digg bi ñëw muur ko mais man bi ma koy muur sama loxo daa laal weñ bi ba courant yi maas ma man mais boobu nag waxuma kenn dara damaa jàpp sama ñaambu rek taxaw kul xam li ma xam mais man xam naa ne kii courant bee ko maas ndax yow boo ko xoolee man weñ bi ma maas weñ bi ma teg sama loxo mu maas ma booy bi ci weñ bi la toog man xoolaat naa weñ bi bu baax ba jëlaat sër bi muri ko xoolaat ko bu baax mais moo ngi toog ci weñ bi médecin bi ñëw na ba xool ko mais boobu da doon wàññi tension bi rek mais boobu noonu parce que kooku loolu mooy liggéeyam médecin la loolu mooy liggéeyam bu waxee du ma ko weddi du ma xoolee nag kii de wàcc na ñun tamit wàcc na dañ mën a jàpp après tamit ay mbokkam tamit ci lañ ñëw tamit mais am na loo xamante ne tamit doo expliquer ci mbooloo ki fi njëkk ñëw seen kër kooku xale la bi mu ñëwee man xale bi xool naa ko bu baax xam naa ni fii la dëkk man fii laa dëkk ci koñ bi place bi nii man fii laa dëkk ci koñ bi mais man bi ma ko xoolee bu baax xam naa ni kii wàcc na mais nangu ma ko wax ci kanamu xale yi parce que kooku xale la. mais lan mooy tax nga ñëw fekk xale bi xam ne xale bi courant moo ko maas nga laal courant bi def la même chose nga préféré garder silence boobu. waaw parce que tamit am na loo xamante ni kenn du ko wax ci mbooloo parce que bakkan moo foor bakkan nekkul loo xamante ni weñ la wala kaws doomu aadama la bakkan moo foor moo tax ma def tekk ndax am na loo xamante ni boo ko waxee ci mbooloo tamit da ngay yokk tension loolu kenn du ko def moo tax ma def tekk xam li ma xam rek jàpp sama ñaambur kee rakk papaam la moom bi mu ñëwee moom di expliqué woon noonu bay wax dafa jël loo xam teg ko ci weñ bi courant yi maas ko mais man moom sama wàllu bopp man maa muur xale bi man bi ma koy muur courant bi daf maa maas ba ma arrière ñëw jël morceau bi sànni ko non xale yi boo ko fekkee mu toog donc moo ngi sol benn pot dàllam bi jël benn pot dàll bi téye ko mais boobu moo ngi aj bëri ci kaw ba pare ngaan mais yow bu fekkee yàgg ngaa gis nit ku wàcc liggéey boo ko xoolee da nga xam ne kii wàcc na liggéey booy mais nag man loolu laa ci am après nag taxaw tëj bunt bi di ko garder pour bañ nit ñi dugg ak yooyu noonu waaw lii daal moom laa ci fekkee moom. mbir yi ban heure à peu près yan heure la am. ay 19 heures parce que boobu noonu ci diggante timis boobu ñoo ngi waaj a noonu timis ci diggante boobu lëndëmagul carrément waaw ci heure boobu la parce que man dara romb ma ci man fii laa toog fii kenn xam nga diggante fii ak place bi dara doxul sama diggante fii laa toog sama yaay ngi toog fii di jaay man ñi laa def wéere man njëkk a dugg ci place bi ci laa bokk. ndax place bi jamono yooyu heure yooyu daa fekkoon doon kenn nekk si biir wala ki nga xam ne moo nekkoon si biir fan la nekkoon. non boobu nday génn na instant bi affaire bi di am man bi may ñëw boobu ki yor wiif bi génn na moom ba taxaw fii di yuuxu Baye Sall turu Baye Sall di yuuxu Baye Sall bi mu jékki-jékki nag yuuxu man ci laa ñëw taxaw mu ne ma xoolal xale bi ma xool ko ne sama xel waa kii dem na de ci laa ko wax gannaaw bi ma dendal na ko kii wàcc na liggéey de gannaaw bi xool ko ne ma man mi sax bi ma ko xoolee dama ne kii wàcc na mais am na loo xamante ni kenn du ko wax loolu moo tax ma téye sama silence rek def tekk xam nga rek ak tamit bakkan tamit dafa fort am na loo xamante ni boo ko waxee ci mbooloo tamit da ngay yokk tension moo tax dañ ko yónni woon ci wéef bi dafa doon foo wala nu mu demee. mais loolu nag moo desee leer ñëpp wax dëgg yàlla mais man ak ni ma ko gisee boobu dafa mel ni ku doon foo ak ay moromam ba daw rek ñëw di làqatu comme xam rek foofu xale yi ñuy def fu ñu mën a làqatu dañuy làqatu mais man ni ma ko gisee mu toog dafa mel ni maanaam ku doon foo rek ba daw ñëw làqatu rek fat ndogal fekk ko fa mais moom dañuy jàpp ni ndogalu yàlla rek lu war a am moom kenn mënu ci dara. lan moo tax polémique bi bari ci ay ñàkk bakkanu xale bi ñi naan dañ ko rey ak ñi courant moo ko maas loolu lan moo sabab loolu. waaw mais tamit ñi ci wax tamit xëy na tamit dañuy dégg ay version wala tamit dañuy wax lu leen wóorul rek mais wax dëgg yàlla man kenn nettaliwu ma man maa ko muur man sama jëm bopp man maa jël sër bi muur ko man maa dugg fii jël vax muur ko vax bi mais moom ay dañ koo rek ay dañ ko xoj ak yooyu noonu moom ku ci weex moom da ngaa ñeme yàlla rek wax dëgg yàlla mais man mi ci jiitu moom ba courant bi maas ma ak ma xoolaat booy bi fi mu toog ci weñ bi man damaa jàpp ni courant bi la boo ay 8 ans ay 7 ans parce que mook sama jarbaay di ñooy tolloo ay 8 ans 7 ans man bi ma ko xoolee xam naa booy man bu baax xam naa papaam
mais rakam bi taxawoon seen magam jigéen bi taxawoon moo tax bëgguma woon a wax ne ko kii seen kër la dëkk mais man bi ma ko xoolee xam naa ne kii ci kër gi la dëkk mais bakkan dafa fort am na loo xamante ne doo jékki-jékki rek wax ko nit doo kenn du def loolu. d'accord kàddu gu mujj gi lan lay doon. mais tamit xanaa ñoo xam ne rek ndogalu yàlla suñu borom ndogalu yàlla la de wooyu lu war a am moom kenn mënu ci dara ala kulli aali day am nañ jàpp ne daal ndogalu suñu borom la rek. jamono yi ki nekkoon ci Wave bi anamu. soxna Ndeye moom yaakaar naa ne moom démb daal police ñëw na fi ba jox ko ay këyit après nag li ci des moom wàllu yoon la waaw ñun moom buñ ci waxee moom dañuy wax lu ñu neex rek mais luñ jotee fekkee moom mën nañ ko expliquer li ci des nag moom yoon mooy def liggéeyam waaw. jaajëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw yéen tamit ñoo ngi leen fayat tamit am leen jàmm yooyu yàlla na seen liggéey bi gën a barke gën a yokk tawféex jaajëf. soxna si maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. tur bi naka la. Seynabou gannaaw tiis bi nga xamante ne ni moo xew file ci menti service bi nga xamante ni sa place fii la takkalool ndax mën nga ñëwalaatal ci li nga fekkee wala ci li nga gis naka rek la demee. waaw man xale bi heure bi muy dugg ci place bi fekkeewu ma ko gisuma ko mais fii laay toog di jaay sama place doomu mag la léegi borom place bi bu mu da génnee daw yuuxu ne kii kay faral di tëjal place bi ne ko kaay xool yuuxu. fekk moom nee na ko balaa ngay tëj xoolal taalibe bi toog fii mi ngi nalaw nga yee ko moom mu fone mbalag la daal bi mu génnee gis xale mu yee xale bi ba sonn xale bi jógul mu yuuxu bu mu yuuxoo ne man laa daw dem tiim xale bi maa ngi fekk xale bi mi ngi toog mais mi ngi ŋaang gémmiñ bi mi ngi ubbeeku après ma ne sama goro bi toog fi ma ne ko xale bi dee na wala dund mi ngi dund wala dafa dee mu ne ma xale bi de xam nga ne moos dem na. après ma dem mu gis ko nii sama doomu mag bu góor bi nag moo leen abal morso sax ñu daal di koy muurante man xale bi xaw ma ni ñi toogoon fi daal maa leen ni nee na ñoom gis nañ ko bi muy daw di dugg si place bi ñuy dàqante ak yenn moromam yi man loolu donc laa sax. après mbir yi ban heure la xeer la xew. man daal bi ni kii daal affaire bi ay 20 heures yooyu la daal mais xam naa sûrement xale bi war na fee yàgg parce que ni mu toogee ak ni mu ŋaaŋee noonu sûrement war na fee yàgg. après nag si leen woo sapeur ñëw après police moo ñëw mujjee woo sapeur bi sapeur ñëwee leen ko génnee yóbbu ko. d'accord mbir yu mel nii ndax xale yi dañ fiy war a faral di fowee wala moom mu ngi soog a am. man de maa ngi koy soog a gis fii wante xam nga ndogali yàlla moom fu mu tudd ne fii ngay yem wante bu dul loolu fii ñëpp dañ fiy dugg di génn wax dëgg yàlla problème mosu fee am mais ndogal yàlla moom bu ñëwee rek ñëw na kenn suwetewul kenn ñëw ba sa place di dee sunduma kuy recevoir client waaw. d'accord bi nga dem ñëwee ba muri li nga xamante ni moo di xale bi gis ne kii xale la 8 ans rek la am daal dinay ñàkk bakkanam en tant que yaay lan nga yëg foofu. métti na moom en tant que yaay moom xam nga rek. métti na lool man balaa ñu koy muur ñun ñoo leen jox morse ñu muur ko mais balaa ñu koy muur man nee naa kii ay 8 ans 9 ans yooyu la war a am nii laa ko waxee waaw kéemaa nee na moom wax dëgg yàlla ku nekk yaay kuy jur ku nekk métti na kii te yaayam fu mu toll boo ko wooyee nga ne ko sa doom dee na fii métti na trop kuy jur ku nekk moom métti na mais ndogal yàlla moom bu ñëwee kenn mënu si dara. jërëjëf merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waa kañ am problème.